lenn bu ci nekk ab relation la boo xam ne nit ki da koy am diggam ak boromam am ko diggam ak boppam waaye mu am ko diggam ak maanaam moroom bi doomu aadama bu mu ci mën a doon nag sallallahu alayhi wa sallam yow na indi ñu nuñ koy doon kon xéewal ak mucc yàlla moom dañ di nekk ci moom ak ci sahabaam salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaasimayni sarmadan abada wa sallim tasliman kasira ibadallah nun jaam yàlla yi nag man abada nafsu fi taatillahi faqad araha wa man qayyadaha bi fi'li al-awamiri wa tarki an-nawahi faqad atlaqa saraha weer bi daal ku ci sonaloon sa bopp ci weneen weer di ca daj loo xam ne nii jéggi na dayo ci topp yàlla mel na ne wax na loo daan daj ci weer wala soo déggee def genn wàllam am ci weer lu ko ndax weer la boo xam ne wax naa la ko sang la ci sangi weer yi maanaam borom bee ko jàggale am sang la te am ñu ko jàggale nga xam ne moom day mucc ay dafay baax dafay barkeel dafay am yiw dafay def lépp loolu weer bu def kon nag weer boo xam ne jaamu yàlla daal sakkan na ci loolu la bëgg a wax dox ci bokk sakkan na jàng ci alquran sakkan na dimbali ci miskin yi sakkan na lu ci ne woor ba moo sax nga jël kaasu café wala miis mu jox ko miskin bu ko yeewu loolu lépp tiyaabo la joo xam ne kenn xamul lu mu toll te mooy ku ko ci def rek yàlla ngay gërëm tey dana la xaaru ak jàmm wa man arada an yadxula jannata falyatub fa tawbatu fi hada saal miftaahuha mu ne nag ku bëgg a dugg aljanna da ngay tuub mu ne tuub ci weer bii nag mooy caabi bi lépp lu waay di def ci weer bi ndax weer loo xam ne dafay lakk ay bàkkaar boo gisee ñu tudd ko Ramadan mi ngi mel ne dañ ko jëlee ci gël bu safara boo xam ne dafay lakk bu fekkee da ngaa wut gerte suul ci wala bu fekkee da ngaa wut ñam bi def ci wala lu mën a doon rek da koy lakk boobu ñor xoom weer bi nag dafa ñëw ko lakk ay bàkkaar ñun ne ci biir nag ñu góorgóorlu ba bu weer bi lakkee suñuy bàkkaar ba mu xëm waaye bu weer bi jeexee ñu def ko nag formation boo xam ne école la boo xam ne génn nañ ci formation boo xam ne mucc ayib lu ñu doon def ci lu baax ñu yokk lu ñu doon wax ci lu baax ñu yokk lépp rek ngir yërmande yàlla ci jàmm moo tax kon mu ne wa hada saaru siyam hada saaru qiyam weer la boo xam ne weeru woor la képp koo xam ne weer bi ñëw na fekk na nga nekk na nga ko woor waaye bu fi dee nga ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yàlla moo farataal ci yéen weeru koor waaye man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa sunnaa ci yéen ngeen taxaw guddi di ko naan kon nag doonte ñaar rakaa nga ci def yoo xam ne guddi bu jot nga def ko sa gannaaw bi li farata baax na def sa safa ak sa wita kon loolu lu am solo la ci wala mu ne kon nañ jàpp ne loolu mooy li am weer la boo xam ne daal bëccëg gi dañ koy woor guddi gi dañ koy taxaw di ko naan mu ne hada sahrul malikil a'lam weer yëpp yàlla leen moom waaye am na weer bu yàlla tam ci boppam mooy weer bi ñëpp gaa yi yàlla la waaye nag yonent bi ne wa ahlullahi hum ahlul Qur'an ñëpp yàlla leen moom waaye ñi yàlla xëcc tam leen ci boppam mooy ñi yàlla dénk alquranam ci wax nag wax dëgg yàlla taxaw nañ taxawaay bu am solo koo xam ne boo sañoon dara du bon boo toll lu baax day wax nit ñi soo ko defee nag mu gën a ci fan koo ko wax dëgg yàlla day bëgg ci yow lool da lay bëgg te mooy ñi nga xam ne ay sëriñ lañoo ay jàngalekat yi alquran ak jàngalekat yi islam di yee nit ñi di leen dégg siraatal mustaqiim su ko defee weer yëpp yàlla leen moom waaye weer la boo xam ne moom la yàlla xëcc tàpp ci bopp kon mu ne su ko defee loolu moo ci am comme nag weer la boo xam ne weeru yàlla moom ci jàmm weeru saraxe la maanaam saaru hada saaru sadaqa loolu am na feeñ te wala yi bëri na ci weer bi lool wax dëgg yàlla wasilatul arham weeru jokk bokkol loolu am na hada saaru tutafaqadu fii al masakin weer la boo xam ne ci lañuy dem ko miskin yi wala ay taam ak jirim yi loolu am na
am na ñoo xam ne weer koo ñëwee du jeexal dara waaye bu weer bi jeexee rek nag ñu commencé rës kon ay miskin lañ ci weer bi dañuy yëgi seen bopp loolu am ñoo xam ne ay masakin lañ ci wàllu ndey bay wala ci wàllu baay bu yàlla dogalee weer bi ñëw daal ci gis seen bopp lool kon loolu am na hada sarlu it'aamu taam weeru joxe ñam la gaa yaa ngi joxe suukar ñii ngi joxe tàndarma ñii ngi togg ay ñam ñii ngi joxe ay kàpp loolu lépp ñu ngi koy def ngir jaamoo ko yàlla kon weeru joxe ñam luñ ci waaye def yàlla ko yàlla bul nangu wa ifsaau salaam weeru siiwal nuyoo la itam nag su ko defee kenn ku ne ci noonu bu tasee mbokkam jullitam daal di koy nuyu te nuyoo mooy asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah wax yàlla nee na buñ leen nuyoo seet leen nu gën a rafet nañ leen nuyoo ngeen delloo wala lañ leen jox bu leen ko wàññi ngeen jox kon loolu mooy di am solo weer la woo xam ne daal ñëpp ci yéenante jàmm ñëpp ci bëggante ñëpp ci dimbalante weer la woo xam ne itam weeru jàng alxuraan la ndax bi weer bi teroo ba léegi jumaa yoo dem ci dëkk wala boog jumaa yu bëri du ma wax yëpp am na ci jumaa yi koy def ña nga fa di tafsir alxuraanul karim su ko defee di wax ak nit ñi lan la alxuraan yi ndax leetar la boo xam ne dañu ko bind da boo yore sa portable mu sonné message nga daal di dégg sonné bi rek def ci sa poche du am solo il faut nga xool message bi diir ko ba xam ne dañ ci wàññi wala dañ laa wax ne jëlal kër gi ñu may la nangam wala sa xarit moo lay nuyu wala nangam naan def naa loolu tax mu am sens waaye téeméer boo xam ñu rek nga dikk jàng ko nii rek jàng ko noonu rek te duñ xam lu mu teg loolu yàlla sant ko kenn te loolu amoon diine bi la agsi fii ndax nii ñu jaamoo yàlla alxuraan nañu ko wax kon dafa laaj ñu tas ko di ko leeral ci képp lay kat kon bëri na jumaa yoo xam ne ci réew ak ci télé yi rajo yi fa tabaarakallaahu bëccëg bu yàlla sàkk ñenn ko yendoo di ko def te yàlla rek tax mu ne kon weer la woo xam ne ci la yàlla yi ubbi aljanna yi ci la yàlla yi tëj bu ci sawara weer la woo xam ne daal ci la yàlla yi laabal yaram yi gis nga même jàngoro yi sax buñ koy jàmbal ci beneen weer bu dul weeru koor buñ demee boo woor da ngay gis yooyu day wàññeeku ñi daan jàmbat ay tension yu bëri bëri fa tabaarakallaahu da ngay gis ne loolu day wàññeeku bu baax a baax kon loolu day dëgg rek nga yénant bi ne woor leen ngeen wér woor leen ngeen wér woor leen ngeen wér kon dafay laabal yaram yi ni muy lakke bàkkaar yi noonu lay seetale jàngoro yi weer la daal loo xam ne ci la yàlla laabal àdduna si yëpp ci la koy leeral wa yajzi fii bil ihsaani ci lay fay ci képp koo xam ne dafa rafetal kon yaa haadaa kayfa yasuumu man yaakulu bil xiiba wa namima luxuumal ixwaan koo xam ne mënut a ànd ak jëw mënut a ànd ak rambaaj ndax jëw ak rambaaj ku koy def rek yaa ngi lekk nit ndax yàlla moo ne ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi ñu ne ca moo ne fa karihtumuuh ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam dee ñëpp daje di ko waajal pour denc ko moom muy dakk di rek ñu ne loolu de sant yàlla di bàyyi leen jëw kon képp kuy jëw rek yaa ngi lekk nit kuy rambaaj tamit yaa ngi def moom wala kon mu ne képp koo xam ne yaa ngi woor ko bay jëw mooy moo nga bañ a woor amu ko képp koo xam ne yaa ngi woor te yaa ngi rambaaj di dox di jax say nit mooy moo nga bay nga dox nga xam ne amu ko koor du ànd ak loolu kon kayfa yusalli man qalbuhu fi makaanin wa jismuhu fi makaan julli dafa laaj booy julli bi sa jëmm ji nekk sa xol bi nekk waaye sa julli ji par exemple sa xol bi absent loolu yàlla du la fay daal parce que julli nga ba sën ba taxamu ko leen donc dafa laaj booy julli nga concentré wu ci li ngay def bàyyi xel yàlla waxuñu kenn ne ko booy julli bul xalaat ak loolu bu tëddee saaba yi nga xam ne ay tànneef lañu woon Yonent bi nattu na leen ci loolu kenn admewu ci loolu muy Abubakar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali kenn mënut a julli ba sën moom doo xalaat ak kenn mënut waaye dañ ne nag na nga jox yàlla la ëpp waaye boo joxee lépp àddina boo sën ma ne sew am kayfa yatasaddaqu man kasbuhu haraam wa hiina isin yasturu ghayruhu wa huwa uryaan sàcc di saraxe lépp àll di jaamu fay boo ko dem di saraxe wala nga jox addiya yàlla du ko nag dafa nekk loo xam ne boo koy def da koy def ci lu lew kuy joxe addiya day fekk doo amee kenn bopp doo fekk la ngay joxe addiya yaa ko liggéey yaa ko moom sàccoo ko leboo waaye lépp àll di jaamu fayoo ko dem di joxe addiya yàlla du ko nag sàcc àll di jaamu dem di ci saraxe wala nga ci def lu baax yàlla du ko nag
nee na ci misaal bi ñu mel ne ngay xotti ay diisir yu rafet di ko ñaw di ko jox nit muy sol te yow ngay def taal bi daal na ci yàlla mos kon nag alxaq aqul wal xaq murru wa saabu ala al insan mu ne dëgg laay wax de te dëgg nag dafa jafe dafa weex dafa naqar neexut de kullu naa ka saali ñu ñëpp tey nii lañ mel kenn ku ci nekk say war-war man ki nga ci lu bëri kon nag ñu góorgóorlu ci loolu baax a baax mu ne alqaa'ilu wa saami'u musibatuna waahida man mii wax ak yéen ñi may déglu nit ñëpp ba yem benn feebar lañu am mooy feebar loolu la suñu problème kon fa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun rek ñun daal ci yàlla lañ jóge te ci moom la ñuy dem su ko defee aji woor ji itam lépp moom dafay nekk di bi maanaa tiyaabo ndax même ay nelawam yàlla dafa ci bind tiyaabo moom mi nga xam ne mooy aji woor moo tax qaala alayhi salaatu wasalaam nawmu saa'im ibadatun wa sumtu tasbihun wa amalu mudaafun wa du'aa'uhu mustajabun wa dhanbuhu maghfuur Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kii nelaw ci fekk mi ngi ci koor nelawam yooyu ak jaamu yàlla la kii nelaw ci fekk mi ngi ci koor day noppeem ak sàbbaal la jëfam dañ koy ful lu mu ñaan yàlla da koy nangu ay bàkkaaram dañ ko koy jéggal kon loolu nekk na lu am solo pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci koor su ko defee loolu rek mooy li nga xam ne moo lay jëriñ fii moo lay jëriñ it fële su ko defee mu ne ibadallah inna saarukum hada saaru barakat wa surur weeru nag weeru barke la weeru mbégte la loolu nañ ko bàyyi xel jullit yëpp ci bég ñaari mbégte yi lañ ciy am mbégum bu doog jotee nga doog mi ci des bu ëllëgee boo dajee sa borom moom fay na te yàlla nee ne koor maa koy fayal sama bopp bu dee julli wala asaka wala aj màkka wala lu mën a doon ci li ma sant jàmm bi mu di ko def yow man xiyam bu ma koy fay ci loxo malaaka laa koy waaye koor man la ñeel man maa koy fayal sama bopp moom la ko ñaan di wax kon nag weer la boo xam ne saarun daafa daawu ajruhu wa huwa bil xayraati mahmud ay yiwam daal yàlla da koo ful côté bu ne rek yàlla da koo ful moom ay yiw wala mu ne saarun fii sahrun addu'a fii mustajab weer la boo xam ne daal dee nañ ci farlu ci ñaan ndax lu ci waay ñaan yàlla da koy nangu kon nañ ci farlu ci ñaan yàlla moom may ñu nawet ak jàmm nawet boo xam ne dafa ànd ak barke ndax kenn mënuñoo yor ku dul yàlla ay état ay doucement ay yooyu yëpp nit mënut a yor nit yàlla moo mën a yor nit lépp dañ ko jox yàlla wékk ko suñu bopp mu yoral suñu bopp ku fi nekk ku ne nag fi jóge te yaa ngi rawale ngeen boo fi jógee am loo mos yaag say gaañ su ko defee yàlla du fi jóge mukk te li mu am du jeex kon nag dañ doon gëstu ci moom jox ko suñu bopp bu defal ñu àddina ak àllaaxira kon mu ne weer la moo xam ne daal bunti ak jàll yëpp ubbi nañu ko tuub ci lañ koy nangu ci ko tuub wa tijaaratu fii lan tabuura lu ci waay yaxantu ci def ci lu baax la mu mukk wax ñu yaxantu nga jël marché si yóbbu ci marché may ñaan waaye yaxantu def lu baax kon nag ñu maam yegg si nag dam na yox def dégg toog ñun baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullah